mbokk comme ni ñu ko waxee rek yéen a ngi ci seen émission boobu ñuy wax xam sa réew nag di émission bi nga xam ni ki leen koy defal mooy seen mbokk seen doomu ndey Amdy Moustapha Faye muy émission bi nga xam ne mi ngi am ci seen télévision bi ñuy wax Jolof TV émission xam sa réew nag dafa nekk émission bi nga xam ni lépp am na ci danañ dem ci kër yi danañ dem ci jaaykat yi bàyyi wunu hôpital yi fàttewuñu ñi nga xam ne dañu yor car rapide yi ak bus yeeg kon daal xam sa réew dafa nekk émission bi nga xam ne jaaykatu reen yi jaaykatu ginaar bàyyi wunu képp lépp kullu rek li nga xam ne am na ci Sénégal rek danañ ca dem won leen ko ngeen gis ko xam rek réew mi nan lay doxee